asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu groupe Sen Fourkhane Info ñu ngi leen di nuyu 17h jot na ba tegal 30 juróom ji ay simili mercredi 22 juillet ati 2026 ñu dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. bu ñu sukkandikoo ci réseau bi di CNN li moo xam ne rek mooy administration bu Donald Trump daal dinay amal accord ci lu jëm ci nucléaire civil ànd ak seen diggante ñi di waa Saoudia kon may na ñii di waa Saoudia rek ñu mën a jëfandikoo ba tey rek lii di seen i uranium accord bi nag nekkoon na loo xam ne nii lu ñu ajandi woon la ngir xaar li nga xam ne mooy signature Donald Trump malgré nag amoon nañ ay waxtaan ci jamono yi ati 25 octobre waaye daal doon rek xaar li nga xam ne mooy signature bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu yi Donald Trump wala bu ñu sukkandikoo rek ci texte bi li mu xamle accord yi taxul nag ñii di waa al mamlakatul arabia ñu war leen a imposer maanaam ñuy waxtaan ak protocole yi nga xam ne ni ñoo aju ci agence internationale bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu énergie atomique bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. ba tey ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ci réewum Russie ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci ministre bi nga xam ne mooy wàllu défense fële ci réewum Russie fësal na ni libéré nañ benn dëkk bu nekk ci département bu Kharkiv fële ca penku Ukraine waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ministère bi wàllu défense rek nee na ñu ngi woy di continuer di amal frappe ci port yu Ukraine yi ak site infrastructure yi ak ci li nga xam ne ñooy seen i barabu échange wala fi ñuy réserve échange yi waaye tamit ak énergie yi nga xam ne ni force bu keef moo koy utiliser lu ci nekk rek ñu ngi ci amal frappe jëmee ca. ci xibaar yi ba tey rek dañuy sukkandikoo ci Al Jazeera dañuy dem fële ca Nairobi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ëttu attekaay ga gën a mag niki altine yi ñu weesu daal doon nañ atte juróom benn nit yoo xam ne dañ leen di tuumaal ñett ñi nag ay takk der lañ ci dossier faatuk benn activiste boo xam ne ni mu ngi tudd Albert ci biir bi ñu ko jàppee tëj ko ci ati yuuni yu wala bokk ci weeru yuuni yu ati 2025 ginnaaw bi nag ak faatoom mu dafa jéqi ay ñaxtu yu yaatu ci réew ma ba waral nag ña taq ci mbir ma toll ci juróom benn nit ñu ngi leen di taxawal ci ëttu attekaay ga gën a mag fu ca Nairobi ci xibaaru bitim réew yi ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci affaires étrangères bu réewum Misra ne daal réewum Misra ñu ngi accueillir bu baax a baax di tatagal décision bi nga xam ne Hollande jël na ko te mooy rek dakkandi commerce ci wàllu marchandise yoo xam ne day bàyyeekoo ci fële ci réewum Israël kon rek watu taalibu ad-duwal al européen ne daal waa Misra ñu ngi sàkku ci état Europe yi ñu dox comme jéego boobu dakkal jënd ak jaay wala importe boo xam ne day bàyyeekoo ci réewu Israël di ñëw ci seeni réew Misra nag loolu mu ngi ci am mbégte bu baax muy jéego bu am solo. ba tey ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci Donald Trump Al Jazeera Donald Trump daal nee na dinañ répondre ci attaques yi nga xam ne ci attaques Iran yi nga xam ne amal na ko ci bépp bateau boo xam ne nag amal na ci attaque rek dinañ répondre daal di bombarder ay passage am wala boog li nga xam ne mooy ay station yi ci wàllu énergie mooy courant bokk na ci station yi nekk ci biir Tehran wala bokk ci biti Tehran yi dinañ amal ak attaque ci wàllu répondre jëmee ci ñu waa Iran. ba tey mbokk yi ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandiku rek ci Al Jazeera al qiyaadatu al markaziya al amrikiya neen daal Iran dañoo lancé ni ki ñetti weer yi passé daal dañoo lancé ay attaques yoo xam ne dañoo visé lu ëpp 30 bateau yoo xam ne bateau commerce la yoo xam ne dañoo bëggoon a jéggi fii ci Madiixul Hormuz. ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci Al-Amidu Sakaraji li moo xam ne mooy stratégie bi nga xam ne teg nañ ko ci wàllu politique bi ci gën a fas mooy dàq al wilayatul mutahida ci zone sowu Asia waaye tamit dàq al wilayatul mutahida ci mintax bi waaye tamit effacé li nga xam ne ni ñooy di waa Israël. ba tey rek mbokk yi ci xibaaru bitim réew kii di Donald Trump moom nag li moo xam ne mooy Iran daal dinañ sata defon sama nan bàyyi seen Iran dana fayu maanaam dina joxe njëg gu seer ci saw bu faat gi nga xam ne ni faat na lu toll ci ñaari soldats yoo xam ne ni ay doomu américain lañ. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca réewum France nag mel ni tàngoor wa fa am ci jamono ji jégg na dayoo ba war a nag faat na
ay bakkan yu bëree bëri doon nañ wàññi lu toll ci 300 personnes yoo xam ne faatu nañ ci li ko waral rek mooy tàngoor wa fay am waxtu wi foofee ci réewum France. mbokk yi lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew di leen jox dégg daje ci yeneen waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ولزوائل عبد المال